ñi ngi leen di nuyu di leen jaajëfal yéen ñi nga xam ne ne suivre chaîne bi nga xam ne moo di transport ak logistique di yëngu ci lépp loo xam ne day jëm ci wàllu transport ak logistique information yi ak formation ak lépp loo xam ne daf koy jëmale kanam. Tey ñu ngi ñëw ak yéen ci benn sujet boo xam ne mooy sujet boo xam ne dafa soxal secteur boobu nga xam ne moo di transport ak logistique muy manquement bi nga xam ne autiste yi dañ ko manqué. Ndax bu ñu seetloo daanaka fépp foo taxaw rek da ngay gis ne ñu ngi def demande pour di wër ay autiste muy ay chauffeur. Loolu nag ci Europe gépp la parce que ñu ngi wax ne environ 400,000 autiste yi manqué na à l'appel la ci pour mën a colmaré mën a feesal vide boobu nga xam ne entreprise yi ñu ngi koy jooy nga xam ne dañu soxla ay chauffeur. Chauffeur yi nga xam ne en substance mooy yor catégorie C ci E ak ci Kuchi. Ci loolu nag dafa am benn ente boo xam ne mooy Fay bu Bergamo en substance nga xam ne mooy Confédération des autotransportateurs italiens yi nga xam ne bu Bergamo bi ñoom dañ ci nekk en collaboration ak syndicale yi. Syndicaliste yi nga xam ne ñoo di ci GL ak TISL ak WIL nga xam ne en principe ñoom ñooy syndicaliste yi gën a am doole fii Italie mën nañu wax loolu. Nga xam ne ku ci nekk rek da nga am domaine boo xam ne branche boo xam ne mooy yëngatu ci wàllu transport. Filt mooy bu ci GL Fit mooy bu TISL WIL transport yi mooy bu WIL. Léegi nag ñoom dañoo créé benn initiative boo xam ne par l'intermédiaire ci ay entrepreneur yoo xam ne ay société de transport lañu ñu créé benn kii boo xam ne projet pour mën a former ay nit ñoo xam ne aspirant lañu pour bëgg a devenir ay chauffeur ay routier ay autiste plus ou moins ñu jël 19 personnes. Ndax loolu comme dañu gis ne formation bi jafe na metti na parce que dafa cher en même temps aussi jeunes yi ñu ci bari bëggatuñu def li nga xam ne moo di métier routier muy chauffeur muy autiste. Léegi nag comme loolu problème bu mag la tax léegi ñu jël initiative boobu. Initiative bi nag ñoom pratiquement biñ ci waxtaanee ente bi nga xam ne moo di Ebitral mooy mu nga xam ne ente bilatéral la jëm ci wàllu transport ak logistique nga xam ne Fay ci boppam ñoo ko créé. Léegi nag ñoo jël initiative boobu par l'intermédiaire ci entreprise yooyu nga xam ne ñoom ay société de transport lañu bëgg ay chauffeur. Léegi nag ñoom dañuy choisir pour cette première fois 19 autistes lañ soxla. 19 autistes yoo xam ne dañ leen di former gratuitement defaral leen contrat de travail 1 an. Te ci biir formation boobu noonu dañuy am possibilité fréquenter seen heure de formation ci guddi gi bëccëg gi ñu dem ci entreprise bi nga xam ne moo leen defal contrat nga xam ne mën nañ def expérience directement commencé di liggéey di def piazza lista commencé aussi pour def ay quelques manœuvres ci camion yi ak aussi di jéem a dawal tuuti ndànk-ndànk ba keroog ñuy am maano. Kon mu nekk initiative boo xam ne bu am solo la ndaxte dinañ leen permettre ñu mën a def patente e def cikku ci nga xam ne yooyu mooy yi nga xam ne moom la nit ki di soxla pour bu fekkee dafa nekk aspirant pour devenir un autiste nga xam ne da ngay fréquenter boo paree nga def examen gratuitement mën nañ ko wax entre parenthèse parce que comme contrat la contrat boo xam ne contrat 1 an lay doon donc bu ko defee nga def sa formation ba pare dañ lay garantir al stipendio nga xam ne da ngay am salaire. Loolu kon initiative bu am solo la boo xam ne képp koo xam ne aspirant nga bëgg nga devenir un autiste war yu mel noonu su amee war nga ci mën a góorgóorlu ba nga xam ne da nga bokk ci ñuy sélectionné. Xëy na pour yoon bi ni sélection bi jeex na parce que mois d'octobre lañ jeexaloon sélection bi ndax cours bi dafa war a départ le 6 novembre donc 6 novembre lay cours bi di débuté nga xam ne ñu ñu sélectionné ñoo ngi nekk au nombre de 19 daanaka mën nga ne am na ay jeunes am na ay mag ndax am na ñu am 23 ans am na ñu am 54 ans nga xam ne plus ou moins bëgg nañ daal devenir ay autiste yi nga xam ne comme niñ ko waxee guddi gi dañuy dem fréquenter seen heure plus ou moins li ñu war a fréquenter ci heure yi
bëccëg gi aussi ñu dem def expérience ci dita bi nga xamne wala impreza bi nga xamne mo leen defal contrat pour ñu wara mëna nekk ay futur autiste kon mu nekk initiative bo xamne bu am solo la en réponse ak carence bi nga xamne amna ci entreprise yi nga xamne impreza yi autotransportateur yi nga xamne dañuy joy manquement di autiste ndax comme métier autiste dafa nekk métier bo xamne dafa commencé rare parce que ñi ci yagona nek ñu ci bari ñi ngi commencé dem pensionner té bu ñëw pensionner jeune yi ñu bari bëggatuñu métier bobu nonu rawatina tuba bi nga xamné xëj na ñom fi lañ juddoo yaro fi maggé fi métier bobu xëj na du leen neex trop trop parce que dafa nek métier bo xamné dafa xaw compliqué parce que le fait que do fanan sa kër tous les jours rek lolu déjà problème la ci ñu bari ño xamné ni bëgguñu genre métier yoy rax ci doli yenen problème yu bari ci nek nga xamné danaka da ngay tok danaka wara dawal 9h de temps xam nga yeen say nga dem wara dem yeen entreprise yo xamne dañ lay xaar lolou bari xam nga ak jafé jafé yu bari dal yo xamne taxna jeune yu bari légui métier bobu nexatu len lolou motax sax danaka pratiquement fo dem rek entreprise bo dem da nga fay fekk étranger dañ fay bari parce que étranger mom xejna jafé jafé bobu bari la wuñu ko lolou motax motax dal kon lol nak ñi ngi dem retraite comme ñi nga xamne ño ci yag nek ñi ngi dem retraite donc ñuy ñu bes ñi nga xamne nak jeune yi ñu bari bëgguñu ko lol motax manquement bobu di am parce que bu ñi démé retraite rek té amul ben renouvellement bo xamne renouvellement de génération su boba kon vide bobu da fay dess vide bobu da fay dess lol motax kon ñom ñukay yek lo motax nak ñuy fexé di jël initiative yu melni yu bari di ci gor gorlu nga xamné day tax mu inciter jeune yi même bulul jeune yi sax ñi nga xamné xëñna amna ño xamné ñi ngi nekkon ci yenen secteur yenen domaine doon liggéey fenen mais xëñna amatuñ liggéey wala bok ñu bëgg changer tax ñu am envie bëgg def une benen expérience bu bess bo xamné tini moy expérience autiste lolu budé ñi jëm ci walu ñi nga xamné mag lañ mais jeune yi mo amna ño xamné liggéey bi tamit daf leen neex parce que yag nañu rêvé pour mëna nek ay routier nek ay chauffeur nek ay autiste lo motax am entreprise yoy wala intay di def initiative yu mel nonu nga xamné day yombal ki nga xamné bëgg na devenir un autiste nga xamné dañ koy jox possibilité bobu non initiative bobu nak amna ñeneen ñuko defoon ku melni Nicoli mësna def lu mel nonu té je crois que ming koy continuer di def ba légui xëjna dinañ ci ñëw ci benen vidéo ak benen yoon inshallah mu nek nak lu am solo lo xamné képp ko xamné comme niñ ko waxé rek ligéyu autiste diventaire autiste intéressé na la fexé nga fexé di gor gorlu di am information yu mel nonu foko déggé rek nga dem jëm ci bindu bu ko défé après nga am possibilité mëna am contrat mëna am aussi formation buñ lay défal après nga mëna am aussi expérience bo xamné yang koy def ci entreprise bi nga xamné jël na la bu ko défé so amé sa permis rek nga mëna matal sa contrat liggéey bu la nexé nga continuer liggéey fofu su la nexé aussi nga bu contrat ba jexé bu la nexé nga bayyi yax sa permis yak mom nga changer wala nga dem fenen ak fenen lolu dal kon lu am solo la ci képp ko xamné ni métier autiste intéressé na la té yitel na la bu ko défé nga ci bayyi xel bu baaxa baax kon ñu ngi koy yamalé fofu inshallah ba ci benen jangat wala benen vidéo bo xamné ni xejna dina nek lu am solo wala lu am utilité ci képp ko xamné ni yang yëngatu ci domaine bi ci métier bi nga xamné modi walum autiste wala transporto kon ñing koy yamale fofu wala logistique dajé ci benen yoon benen vidéo wala benen jangat wala benen sujet bo xamna am utilité rek jël ngeen jëf merci di len fatali tamit ngeen abonné ci page bi ngeen mën di jot yenen vidéo.